أعوذ بالله السميع العليم من إبليس سيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi fi teew kenn ku ne ñu ngi leen di gisatu ak sa sant di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem njabootug Sëriñ Tuubaa gépp naka noonu lañ koy ñaanale bu baax Cheikh Ahmadul Muxtaar mi yow mbooleem caabi buntu ko wi Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñaan suñ borom dolli ko fee yàggal lool ba lam naa la liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha lépp mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom di ñaan lu baax sëriñ Cheikh Bou Mbaali moom itamit suñ borom yàggal ko fi ba lam naa la liggéeyal kilifaam yu baax yépp mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom di ñaan lu baax kilifa pàkk bi nga xam ne fi lañ ne di Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma di ñaan suñ borom gën koo kàttanal gën koo tawféexal ba liggéey bi nga xam ni moom la sumbal waajuram mu baaxoo di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mu liggéey lépp te ñu ànd ko ak moom di sant yàlla bu baax ci bis bi nga xam ni bisub Cheikh Abdou Fatah Gaynde Fatma la di bisub jàmbaar di bis boo xam ni ñun waa Taïf bis la buñ fonk bis la it boo xam ni ci bis yi ñu gën a am ay taxawaay ci lay bokk waaye tey jii wilaaye faam amaat ci beneen taxawaay boo xam ni taxawaay bu mat sëkk la mooy fas yéenee dundal bis bi dundal goo xam ni wu am solo lay doon doontale daan nañ ko dundal waaye dañoo wax ne dañ koy soppi dundal ko dund goo xam ni mooy gën a mag wala mooy gën a kawe wiñ ko daan def ginnaaw buñ sante yàlla bu baax a baax ci bisub jàmbaar jooju di Cheikh Abdou Fatah di kenn ci yoon wi di kenn ci waa Taïf di ci kenn ci waa kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha di jëmm joo xam nit kenn ku ne ku nekk ci dëkk bi ak ku fi nekkut jëfal na la boo ko xamee boo ko xamut yàlla nañu ko suñ borom dollee fayal ñoo ngi ñaan bis bi nga xam ne taxaw ko ci rek lañ tax a jóg muy ñaanal ko ci ak fàttali ko ci yàlla na bokk ci bis yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci lislaam mu mel ni niñ ko tàmbalee woon bi bis bi dëgmalee kenn ku ne ñu wax ko lu mën ci am njàng mu taxaw ko loolu nag li ci jotagun a teew rek suñ mbokki kër baaba yi nga xam ni Cheikh Abdou Fatah dafa doonoon kenn ci ñoom daan leen nemmeeku ñoom it ñu fi daan ñëw saa su ne di feeñal seen pas-pas ci ñoom jàng nañ lu toll ci 59 kaamil di lim bu am solo boo xam ni dañ leen ciy sant bu baax a baax ndax ñun ñëpp yàlla lañ gëm ñun ñëpp Seexul Xadim lañ gëm rawatina nag ñun ak ñoom bokkuñu tariixa waaye ñu mel ni ñoo ko bokk ndax ñun ñëpp te yàlla lañ nam ma jëm ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne def nañ ko mu mel ni section bii nga xam ne ci lañ nekk muy section Taïf ñoom it jot nañoo jàng 56 kaamil loolu lu am solo la mu mel ni am na lim yoo xam ne sax ñëwagut waaye loolu moom moo fi jot a teew ak waa Baylaa ñoom it jàng nañ ñetti kaamil di taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la looloon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax bis bi moom li ci ëpp solo mooy njàng mi te it jàpp naa ni benn kaamil buñ jàng bu sell rek mën naa taxaw adduna waxuma laa lim bu toll nii loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kilifa yu tedd yi ñoo ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci ak nuyoo akub ziyaar jëmale ko ci al cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li taifatil muridiya yal na ko fi sunu borom gën a yàggal te wéral ko di nuyu itam tey ziyaare sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Daaru Xuddus gépp ak guy mbind di ko ñaanal moom itam sunu borom yàggal fi lool te wéral ko ak mbooleem bunti këri Cheikh Moustapha yi nga xam ne ñoom la jaboote noonu la ñuy ñaanale itam njabootuk sëriñ Tuubaa gépp ak fu ñu fi mën a bokk di am mbégte bu baax ak xol bu sedd ci teew gi ñu teew fii tey fi seen kanam ngir fàttaliku ngir waxtaane koo xam ne ñoo xam ne fàttaliku leen ak waxtaane leen
ci seeni dayo day mel ne rek yow mu demoon ci géej yor sab kopp wala nga yor sax sag paan nga tàng ca noonu lay demee li ñuy waxtaane ci ñoom noonu lay demee ak ñoom fa ñu toll ci suñu borom. wolof day wax ne fàttaliku ba ca ëpp solo gën caa neex mooy fàttaliku boo xam ne yow muy fàttaliku ak ñi nga jamoonteel ñi nga toogal di fàttalikonte kenn ku nekk ci yéen am na ci lu ngeen di fàttaliku loo xam ne kenn ci yéen du ko wax waaye dañ koy yëg. loolu moo nu dal ci jëmm yu baax yi nga xam ne incha allahu ñoom la ñu fas yéene waxtaane suñ kemtalaal kattan. waxtaane gi itam du waxtaane leen ci lu bees wala waxtaane leen ci lu leen nit ñi xamalut wala lu ngeen xamut ci ñoom. amaana sax li ngeen jàpp ne moom la ñuy wax ci ñoom ak li ngeen xam ci ñoom te bëgg ñu waxtaane ko mën naa am nun duñ xam loola wala sunum xel dana ko faay nu waxtaan ci leneen. waaye lu mu ci mën a doon rek lenn lay doon rek ci seenu dund te la ci ëpp solo mooy seeni jikko ak seeni jëf ak seeni joxoñ. àdduna sun borom dañu fee indi ci àdduna ba noppi yàq àdduna moom sun borom moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. bu leen ŋàññi mukk jamono ndax jamono ni mel yàlla la neex. ndax bu fekkoon ne ni jamono mel bu fekkoon ne nun lay neex kon ñi ñuy waxtaane nun ñi ñuy fàttaliku tey duñu toog di leen fàttaliku dañuy jëmmoog ñoom dañuy toog ak ñoom dañuy jataayoo ak ñoom waaye gannaaw amuñu sañ-sañ boobu te suñ borom moo leen fi indi woon loolu moo waral ñu di leen fàttaliku. ni ñu ko waxee nag ci waxtaan wi sunu kemtalaal kattan man ak sëriñ Mbàkke mi nga xam ne noonu la ñu nattoo ci seen kanam ngir ñu waxtaan ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbàkke Muhammad ak sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne bis ni tey mooy bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon. sëriñ Cheikh nag ni nu ko xamee nun ñëpp da doon nit koo xam ne ku suñ borom teral la da koo teral ci zahir teral ko ci baatin may ko itam daraja yoo xam ne néewaana moom suñ borom kum ko may te loolu sax gone yi nga xam ne fekkewuñ jamonoom duñ mën a xam loolu waaye ku fekke jamonoom fekke ko mu nekk fi ak ñeneen di jëmmoonte ak ñoom da nga xam ne teraanga ji ko suñ borom jox teraangay zahir la waaye teraangay baatin la itam mu xamoon ko lool itam nag xamoon ki mu doon xamoon it li tax suñ borom bind ko xamoon itam li ko indi àdduna mu taxaw ca taxawaay yoo xam ne ba léegi ay nit a ngi ciy jaar seen mbirum àdduna ak seen mbirum àllaaxira di defaru waxtaane wuñ ko nag comme Serigne Cheikh doomi Serigne Modou Moustapha wala sëtub Serigne Touba ndax loolu moom nun ñëpp xam nañ ko moo tax ñu yaakaar ko waaye nag dañ koy waxtaane ci waxtaan woo xam ne la ñuy waxtaan ci ñoom day doon yoo xam ne yu ñu mën a roy la ndax dañ noo bàyyee loo xam ne wërta réer te it du ndono dénkaan la ndax ndono yow mi ko moom yow mi ko doon bu la neexee lu la neex nga def ci ndax yaa ko moom waaye dénkaan nag daa am loo ci sañut ndax da lay wóor ne bis dana ñëw ñu laaj la ko laaj gi nag mooy tege ci yoon woo xam ne génération yii di ñëw suñu ñëwee nun ñi nga xam ne wala ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen
ñu fekk sëriñ Cheikh Amadou Mbacke wala ñu fekk sëriñ Mbacke Mohamed wala ñu fekk jamono yi sëriñ Abdul Fattah danañu xam fan la ñuy teg seen tànk ci sunuy jëf ak sunuy wax ak sunuy melakaan. sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ku ragaloon yàlla la dëgg ragal waaye ku ko wóolu woon la itam. sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ku rëyoon ngor la ngor li ñuy wax ngor ku rëyoon ngor la ba àggoon na ci foo xam ne sax maanaam li ñuy wax ngor dëgg ñi ñuy wax dañoo gore fi ci sëriñ Cheikh àggoon ñoom xamuñu woon ne ndekete loolu ci ngor la bokk. waaye loolu lépp nag daa fekk yoon wi mu war a jaar ñu xàllal ko ci ay ndigal ak njàngale ak joxoñ yoo xam ne moo tax bi mu jógee lépp lu mu war a def ak waxtu wu mu ko war a defee ak fu mu ko war a defee bu agsee dana ko def ci anam ya gën a rafet. mu nekkoon borom gis-gis bu rëy ci àdduna ak doxinam am gis-gis yu rëy ci diinay islaam ak ndigalam am gis-gis yu yaatu ci tarixatul muride ci yoonu Serigne Touba wii di yoonu maamam ak fa mu war a jëm ak niñ ko war a saytoo ak niñ ko war a taawoo ba lu mu yàgg-yàgg ak lu mu bari lu mbooloo mi bari lépp ñu mën koo nos ba lu ci nekk di dox ci ni ko sëriñ bi bëgge woon muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. dafa am ay laaj yuñ ko mas a laaj moom Serigne Cheikh Amadou Mbacke te mag ñi it ñoo ko laajoon muy lu mu bëggoon nag mooy discussion waxtaan. Serigne Cheikh da ko bëggoon lool. Serigne Abdul Fattah mas na ma ne Serigne Cheikh li mu amoon ci ay xarit wala ñi muy waxandool ci ñu bokk ci yoonu murit moo ëpp li mu am ci ñu muy waxandool ci ñu bokk ci yoonu murit. ma ne ko waaw sëñ bi loolu nu mu mën a demee mu ne ma Bachir loolu lu yomb expliquer la Serigne Cheikh daa bëggoon discussion da doon bañ bu ñëwee wax la dara rek nga daal di jóg dem daa bëggoon bu la waxee dara boo ci amee xalaat nga ne ko man de nii laa ko gisee woon mu de wax ne moom it nii laa ko gisee ba ngeen juboo ci dara nee na sëñ Cheikh loolu la bëggoon. loolu moo waral mag ñi nekkoon fi moom te xam ko te xam ne ku yor tontu yu bari la yuy jariñ jullit ñi di jariñ yoon wi di jariñ mbokk yépp wala di jariñ sax doomu aadama ndax Serigne Cheikh buñ ko dee seet dëgg moom doomu aadama moo ko tax a ñëw maanaam doomu aadama nag ab jullit a ngi ci ku dut ab jullit a ngi ci. Serigne Mbacke Soxna Lo mas na noo wax 1990 ne no fédération bii tudd Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi diinil qawim bi ko sëñ Cheikh sosoo sëñ Mbacke nee na nu ay catholique ay xaritam yoo xam ne ay catholique lañ ñëwoon nañ ne dañ ciy bokk. ñu ne leen lu tax ngeen bëgg cee bokk ñu ne sëñ Cheikh lu mu taxawal doomu aadama rek yëpp ci war a jariñu dañ leen a xamal ne ku dul jullit mënoo cee bokk waaye ñoom biñ déggee sëñ Cheikh taxawal ko rek ñoom dañoo ñëw bokk ci ne dañ ciy bokk ndax sëñ Cheikh lu mu taxawal rek humanité tax doomu aadama njëriñul doomu aadama la. laaj yooyu ñu ko daan laaj nag ndax dégg ngeen ba tay ci Serigne Sam Mbaye mu wax ne waxtaan yi muy waxtaan bu sañoon ay laaj lay doon ndax laaj yi mooy tolloog fi nit ñi nekk moom mën nay waxtaan di waxtaan ci loo xam ne xëy na nit ñi duñ ko dégg wala boog du leen ñor waaye laaj moom ku ko def ku ne la nga laaj ñor na la mu ne bu sañoon waxtaan yi ay laaj lay doon moo tax magi Serigne Cheikh yi ko xamoon dañ ko daan laaj.
magi Daaru Xuddus dañoo daje ñëw fi moom di ko wax seenu naqar ak seeni mitit ci pexe yu bon yi noon yi di fexe ak wax yu ñaaw yi ñuy wax di ko jëme ci Serigne Cheikh wax leen ne leen noon bi nga xam ne nëbbu la li muy def nëbbu la li muy wax moom xamee sa nis koy def Serigne Cheikh na noon bi nga xam ne nëbbu la li muy wax nëbbu la li muy def nee na noon boobu xamee sa nis koy def ak nis di jëflante ak moom Serigne Cheikh nee na kis xamul nis koy def moo di ab saay-saay ndax moom day doon koo xam ne mën naa bokk ci sa njaboot wala muy dugganteeg yow ba kuy lim sa niti bopp boole ko ca waaye Serigne Cheikh nee na ànd ak loolu lépp bu intérêt personnel maanaam intérêt boppam bu taxawee nee na mu sacrifier la jaay la ci lu yomb nee na ba delsi ba noppi bu la jaayee ci lu yomb ba noppi nag nee na delsiwaat nañ nekk ci sa biir nee na kooku la kenn xamut nuñ koy def waaye la ci Serigne Cheikh teg lam daaneele mooy solo su wax ji mu ne waaye ñooñu ñëpp nag féeteeg yàlla ak nekk ci dëgg moo leen ëpp doole mu ne ñooñu ñëpp nag féeteeg yàlla ak nekk ci dëgg moo leen ëpp doole kon wan na leen ne pexe yu ñaaw yi ñu may fexeel ak wax yu ñaaw yi ñuy wax ci sama der bi yooyu man dama féeteeg yàlla te dama nekk ci dëgg muy koo xam ne xalaatam àdduna sépp a ngi ci jariñ àdduna sépp ndax man damay faral di wax ne Serigne Cheikh day yoonu murid wii li mu ci def ku ko génne woon yoon wi dootu seq benn jéego yoon wi dootu seq benn jéego ndax fi ñu toll nii li fi des ci luy liggéey ay daayira rek la bu dee sëriña ci daayira tënk ay mbooloom lu mu leen di wax ca daayira yi la koy jaar lu ko mbooloo mi jëfal itam wala ñu war ko wax ca daayira yi lañ koy jaarale kon daayira fi ñu toll nii moo tënk yoon wépp nag yoon wépp ba ci sax passé na yoon wi waaye tariixa yi ci Sénégal ci ay daayira la ñuy dox benn buñ jékki-jékki woon rek ne daayira amatut yoon wi dootu seq benn jéego moo tax ma ne Serigne Cheikh ku génne woon li mu def ci yoonu murit ku ko génne woon li ci des kenn du ko mën a jariñoo li ko waral nag mooy daa gëm Serigne Touba te xam ko da koo gëm te xam ko ndax sëñ Moulay Bousso daa nettali ne bis Serigne Cheikh da koo woolu Daarul Xuddus sëñ Moulay Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso sëñ Moulay daa bari woon xam-xam ba Serigne Touba ne sëñ Mbàkke Bousso jox ma sëñ Moulay bi yónni ma ko njaareem ndax xam-xam bu bari sëñ Mbàkke Bousso jël sëñ Moulay jox ko Serigne Touba mu nekk njaareem sëñ Cheikh woolu ko bis Daarul Xuddus ne ko dama laa soxla woon bi muy dem ñaari doomam la àndal bi ñu ñëwee sëñ Cheikh ne ko dama laa soxla si nag duñ ko mën a waxtaane Ndakaaru duñ ko mën a waxtaane Touba ndax Touba kenn mënu fee def dara ndax loo fi tàmbali ñu yàq ko damaa bëgg nga fekk ma Ndakaaru bëggoon nag nga wax ma kañ ngay am jot sëñ Moulay ne ko man kay yow rek laay déglu waxtu wu la neexee rek ak saa yu la neexee doomam ji ko nettali nee na Serigne Cheikh daal di jóg dugg ci biir génne ab enveloppe bu def xaalis jox ko sëñ Moulay doom ja nee na man de xawma lu ne ci enveloppe ba waaye wóor na ma ne bu sëñ Moulay doon am ñetti weer Ndakaaru itam du soxla këram sëñ Cheikh ne ko nag li ma lay doy dama la ko bëgg a wax bala ñoo dem ñetti yëf la da ngay borom xam-xam takkoo woon ak sëñ Touba te doo ab daanukat ma bëgg a xam mbir yi ni mu demoon dëgg da ngay borom xam-xam takkoo woon ak sëñ Touba te doo ab daanukat ma bëgg a xam nag mbir yi ni mu demee woon dëgg bi sëñ Cheikh di wax loolu yëm gis yëpp weddi na ko
gëmatul dara ci yim gis. doomam jooju nettali na ne bi sëñ Moulay fekkee sëñ Cheikh Ndakaaru am nañ fa lu mu ëpp fukki fan ak juróom yoo xam ne bit bu set waxtu sàngam ba waxtu sàngam sëñ Moulay sëñ Cheikh dafa yor ab registre ak big lu sëñ Moulay wax sëñ Cheikh bind ko. moo tax man damaa jàpp ne lu sëñ Cheikh daawut def rek bokku ci yoon lu mu daawut def rek bokku ci dañ ko cee boole. xaw ma dégg ngeen li wax daa woo sëñ Moulay ne ko dangaa taxawoon ak sëñ bi di borom xam-xam te doob daanu kat ma bëgg a xam mbir yi ni mu demee woon dëgg. moo tax ma ne ba mu xamee loolu nag leneen lu mu bàyyi du ko def rek bokkut man boolewuma ko ci ku ko ci boole it man boolewuma ko ci ndax lu ci bokkoon rek du ko ci génne waaye nag ngorom aku fitam aku xam-xamam àgg na ci aku dogoom lu ci bokkut bu ñëpp doon ko def it moom du ko def moom. sëñ Cheikh toppandoowut sëñ Cheikh laa ne toppandoo mooy inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asari muqtaduna alxuraan dane ba ñu laajee yéefar yi waaye yéen lu tax ngeen di jaamu xërëm ñu ne nun kat sunuy baay ak sunuy maam ñoo ko daan def ñu fekk leen fi rek di ko def sëñ Cheikh defut noonu moom li muy bokk sëñ Tuubaa muy maamam bi mu demee ba jaaxle ci li ñuy def daa woo ñu taxawoon ak sëriñ bi donte sëriñ bi fekk na ko fi nag mu am fekk moom fukki at ak juróom daa woo ñu taxawoon ak sëriñ bi féete koog mag du ñuy daanu kat te bari xam-xam ñu wax ko mbir yi dëgg-dëgg li mu doon lan moo di ak taalibe lan moo di yoonu murid loolee nag ci la sëriñ Cheikh yar ak njabootam ndax noonu rek la daan doxe nit ku amoonu fit la aw fit am na loo xam ne nag luubu am na loo xam ne luubu la bokkut ak fit sëñ Cheikh daa amoonu fit bokkut ak luubu nag dara dàq ko dara xoqatalu ko ndax xam-xam bi daa doy daa mat daa xam lu mat moo tax bu di ñëwee di wax wala muy def lu dul noona fi mu nekk du bouger waaw du dérange du bouger sebre du ko bouger ndax day xam ne li mu nekk rek mooy dëgg mooy li ma wax léegi ci li mu wax ne ñoo ñi di wax ci sama der bi lu ñaaw wala ñu di ko ci def li leen ëpp doole ñoom ñëpp mooy nekk ci dëgg ak féeteeg yàlla te nekk ci dëgg mooy féeteeg yàlla ndax ku ne ci dëgg rek yàgg yàlla yéen a féete ku féeteeg yàlla itam ci dëgg rek ngay nekk ñaari baat la yoo xam ne benn rek la. mas na maa laaj Sëriñ Abdul Fatah ne ko ndax moom itam ku bëggoon discussion la te ci jeexital waxtaan wi danaa ci leeral wax ju ma waxoon joo xam ne maa ngi moom yàlla képp ci kër gii ci saal bii sa ci néegam boo xam ne ci diggam ak Sëriñ Mbàkke ak moom fi mu teg Sëriñ Cheikh Mbàkke ak ni mu jàppee Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Fatah moo ma ko waxal boppam te danaa ko fekk dama ko mas a laaj ne ko waaw man dama dégg ne Serigne Cheikh bu ma saan génn ci mbooloo muy taw wala muy ngelaw du dugg ci biir mu ne ma effectivement waaye fekk na nag booba ñam nekkal dañ koo xamut sëñ Fatah ba ko wax de ma ne ko ci lan mu ne ma Serigne Cheikh bu dee taw wala muy ngelaw mu nekk ci biti bu jógalee boppam dugg ci biir nee na loolu daw la ko jàppe daw seetal loolu waaw nee na buy taw wala muy ngelaw mu jékki-jékki rek dugg ci biir jógal boppam dugg ci biir sëñ Fatah nee na loolu sëñ Cheikh daw la ko jàpp waaye nee na ñi ko xam bu ko kenn ne woon tey ñoo jug dugg ci biir rek nee na mu jug dugg ci biir xam nga foofu moom kenn àggu fa yaakaaruma it ne nag kenn jéem na fa àgg ndax noonee mu daan def ba mu fi jógee léegi gisaguñ ko koy def du dellu gannaaw itam sëñ Cheikh bu doon dugg ci bunt xam nga sëñ Cheikh du woggante dara kenn mës a gis sëñ Cheikh woggante dara da woggante du ko def dara ju du buubu waaye du ko woggante su doon dugg ci bunt nag garaam buubu bi lonk ci bunt bi du wëlbatiku di ko lonk ci day bif rek mu xottee ko du dellu gannaaw mukk loolu mag ñu fekkee nañ ba tàyyi
ci mbooloo yooyu lay aj donc su dee suñu borom lool bala ngaa xam loolu nga def ni suñu taxaw fekk ko day lay rek day ñëw day ñëw ba nag su nekkee par kenn ku ñëw daanaka dana ñu ñu ñëw la ay day mbooloo rek loolu lépp lañ doon seen caaxaan dem ko def nag xalaat bi ci amoon kenn du ñu ko nangu kenn du ñu génne kenn du ñu ko nangu ndax dañ doon wax ne loolu daal am ko ci dëkk aw gàtt ñu ngi aw gàtt ñu teg saabal ñu teg ko seen ñu toog loolu la ko loolu lépp la ko waaye léegi loolu nekk ci kër yëpp gis nga ni yëpp ñu ne ko dañu loo xam ne ngeen xam ko bu yow ñëpp nga jëf ba ñëpp fekk la moom kenn ku nekk ba ñëpp fekk ko sëriñ Cheikh noonu la def daa andi lu kenn xamul mu nekk ci moom dong ba ñëpp fekk ci adduna sa fekku ci mooy daayira yi ñu dajal tey bi mu koy taxawul mësta am kenn xamu ko wuteen xamul ko woon itam ñëpp dañ doon waxee ne yoon wi xamut lii wax dëgg yàlla xamutoon lii itam xamutoon loolu waaye moom ci pas-pasam ak dogoom mu xam ne lii ba kere addunay tukki ci la ñuy jaar ngir liggéeyal sëñ Tuubaa te muy lu yomb lool nag te muy lu yomb lool wàllu xam-xam itam mu joxoon ko cër boo xam ne néewaa na ko jox xam-xam ndax bi muy dugal njàngum tubaab rek bi mu koy dugal ci yoon wi lu ne dégg na ko ci lu ne dégg na ko ci wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ci néeg bu ne dëkkal nañ ko ca waaye damaa wax ne jëf moom su fekkee ne xam-xama ko jiitu borom jëf ja du dellu gannaaw te du rëccu Serigne Cheikh nag bi mu daataan tàmbalee jëf daa xam ba noppi moo tax ba ñu bindee sëñ Modou Moussa leetar ndax sëñ Modou Moussa daa am gan ngi di tubaab sëñ Cheikh taxaw seen diggante bu ganu tubaab di waxee làkkee tubaab sëñ Cheikh wax ko sëñ Modou Moussa ci wolof su sëñ Modou Moussa tontee gan gi ci wolof sëñ Cheikh wax ko ci tubaab jataay ba noppi mag ñu baax ñu bari xam-xam ci yoon wi daje bind sëñ Modou Moussa lettre ne ko tas nga suñu yaakaar sa taaw bi nga xam ne ñun ñëpp moom la yaakaaroon nga di ko jàngal ay tubaab sëñ Modou tontuwu leen daa téye lettre ba sëñ Cheikh ñëw rek mu jox ko lettre bi sëñ Cheikh jàng ko daal di wëlbati lettre ba daal di cay bind mbindum tubaab daal ne xam-xam xaw ma bokku ci ñu delloo lettre bi benn lettre bi ñuy di bindoon gannaaw ga la wëlbati bind ca mbindum tubaab te ñooñu boobu ñoo fi raw bind ca mbindum tubaab ne xam-xam xaw ma bokku ci daal ne man xaw ma xam-xam bu yóbbu ni sawara jëf ju yóbbu ni sawara laa xam ñu yóbbu lettre bi fa mu jóge woon ñoom ñu leen ñoo fi raw amu fa kenn ku mën a jàng lettre bi ñu war a wuti ne ku ko jàng xam nga nuñ mujjee ngóor si yey nanu Taïf gii ku daan toppatoo njaboot bi ñu ko jox la sëñ Cheikh nag bokkut ak sëriñ boo xam ne day jël ay doomam yóbbu ca internat ba ñuy jàng mu jël doomi taalibe yi yóbbu ca fa ñu yalwaane wala mu jël ay doomam yóbbu ca école excellence ya jël njabootu taalibe yi yóbbu ca école yu suufe yi déedéet daara yay doomam doon jàng fa la taalibe yi jànge école ya ay doomam doon jàng fa la taalibe yi di jànge wàcc waaw yi mu jox ay doomam moom la jox doomi taalibe yi ñu ko jox Taïf gii la xewoon sëñ Matar Lo mii la dénkoon gone yi waxtu wuñ ñëwee di leen laaj kenn ku ne fu mu toll ci njàng fekk daa joxe woon instruction ne diw doomi diw ak diw doomi diw nañ leen dugal barab sàngam diw doomi diw ak doomi diw nañ leen dugal ci école arabe ba ñii ci école français ba ñii nañ leen yóbbu ca daara ji ñu jàngi alxuraan ñii nañ leen yóbbu ca daara ji murit noonu la daan def am ci koo xam ne nag moom Bambey la dëkkoon bi mu ñëwee moom sëñ Cheikh daa wax ne nañ ko yóbbu ci école tubaab bañ ko ca yóbboo mu bañ ne moom du jàng tubaab lànk sëñ Cheikh ñëw woo sëñ Matar Lo ne ko nu gone yi def mu ne ko ñoom day ñu ngi jàng waaye diw day doomi diw day
moom biñ ko yóbboo ca école tubaab ba ni nga waxe woon moom daa bañ ne moom du jàng tubaab sëñ Cheikh ne nañ ko wooyi ñu wooy ko ñu gone gu ndaw sëñ Cheikh ne ko daa ñëw ba toog sëñ Cheikh ne ko damaa waxoon Matar Lo mii ne ko dama ko joxoon ndigal ngir ñu dugale ci école tubaab bi ma ñëwee laaj ko nag dana ma nangoo jàng may laaj lu tax gone gi ne ko Bambey la école tubaab ëpp bu fekkoon na njàngum tubaab rek ni du jar muy jóge Bambey sama baay daf ma laa jox ngir ma jàngi alxuraan wala ngir ma murit ma ne loolu sëriñ bu ko donge bi waxoon jamono jii li ngay def woo baayam naa ko sa doom ji ne moom xam naa ne suñu borom da koo bëgg ndax moom daal ko baax la bi ma ko bëggee dugal tubaab dafa bañ xam nga lu ko sëñ Cheikh tontu da ko ne yow xamul sa baay jox ma la man sa baay dama laa jox ngir lu ma la digal nga def ko lu ma la tere nga bàyyi ko te dama laa jàngaloo ci tubaab dama ne fi ñu toll nii képp ko aju ci njabootam moom moo leen yor ci njàngum tubaab moom moo bay xam-xam bu jiitoo nit ki lu dellu gannaaw waaye fii nu toll nii am na ñoo xam ne bu ñu le waxoon seenu taalibe ne ko demal jàngi tubaab mu bañ ne barab ba mu jógee fa la école tubaab ëpp man damaa bëgg a murit ji mën naa woo bàyyam naa ko sa doom ji doom xam naa suñu borom da koo feeñ wala da ko nun tuuti waaye sëñ Cheikh da ko ne yow xamul sa baay jox ma la sa baay dama laa jox ngir lu ma la digal nga def ko lu ma la tere nga ba ko te man dama laa jàngaloo ci tubaab nit ku yor mission da koy xam day xam ne moom daa yor mission ba itam day fexe ba dara du ko ñaaj te li ëpp ca lay ñaaj mission bi ci boppam lay jóge moo tax Serigne Cheikh ki gën a ndawe su ñëwee di ko wax yitte fulla lu am maana dana ko déglu na mu ko war a déglu waaye loo am daraja boo toogee fi Serigne Cheikh di wax te li ngay wax amul benn maana benn kàddoom du ci jóg kon Serigne Cheikh ku fonkoon diisoo la ku fonkoon xalaat la ku fonkoon xam-xam la njabootam gépp nag di leen a jàngloo ndax loolu itam mag ñu laaj nañ ko ci ndax ku ñuy wax Serigne Moustapha Xumma ca Touba ak Serigne Arif Lo dañoo mës a ñëw fi moom ne ko dañu lay laaj lan moo tax nga jël sa njaboot gi ak lenn ci njabootu taalibe yi di leen dugal ci école français ak école arabe yi ñoom xamoon nañ ko lu ne mën nañ ko laaj Serigne Cheikh ne leen damaa bëgg taxawaay yi war ci ñoom yi ñu war a am ci diine ji ak réew mi suñu demee ba war koo taxawee déglu leen baax li muy wax damaa bëgg taxawaay yi war ci ñoom yi ñu war a am ci diine ji ak ci réew mi suñu demee ba war koo taxawee la taxawaay ba laaj ci wàllu xam ak xàmmee ñu mën koo taxawee loolu moo waral Serigne Cheikh ne loolu moo waral muy njëkkee daaray alxuraan yi ngir bëgg alxuraan ak yorub diine jiitu ci ñoom su ko defee nag muy école arabe bi muy école français bi fu ñu leen fa dugal gannaaw ba te ñu jox ko yitte ja ca war buñ fa bàyyi ko la ñu ca bëgg a xamaat xam nga dana leen yor Baye Arif tontu ko ne ko Mbàkke de loolu nun xam nañ ko ndax doo jàngale ji lettre bu arabe doo jàngale ji lettre français yooyu nag di ko waxtaane ci jamono ji sax day mel ne du kiimaan ndax fi nu dugg école tubaab ci murit du dara ndax école tubaab yaa nga Tuubaa ñi ngi Taayif ña nga Daarul Muxti ña nga Njaaréem ñu ngi fu ne waaye bi ko Serigne Cheikh di def benn murit bu jàpp ne dangaa war a xam wenn liif cim nasaraan amut même magi boppam yi Badara Sarr nettali na ko moom la Serigne Cheikh jële woon Foundiougne ak Laasana Sarr andi leen Touba Badara Sarr nee na mennum Baye mët jee jeng ca Touba képp moom la gisoon ne bi ko Serigne Cheikh indee Touba ngir mu jàngal ndaw ñu tubaab Baye mët jee moom jubóowoon na ci mag ñi ci des nag am na ci ñoo xam ne xamuñu nu ñu def seen Cheikh xamuñu nuñ koy def waaye jubóo ci ne am ci gis-gis bi mu ci am moom bari wutoon ñu ko am gannaaw moom ñi mu jaboote sax ñoo am ak réticence ci li muy digle
asemala jàmbur bi kon day mel ne sëñ Cheikh ku wéetoon la ku wéetoon la ndax wéetaay nag weesuwul am gis-gis boo xam ne njariñul ñëpp a ngi ci te lor amu ci nga bëgg ñëpp jariñu ñi nga bëgg ñu jariñu ñëpp woon la gannaaw ni nii duñ fi jariñoo loolu lu metti la moo tax damay faral di wax ne suñ ma doon génneloo nit ki gën a sonn ci àdduna sëñ Cheikh Mbacke laay génne dama naan moo gën a sonn ci àdduna ndax coono yaram du dara coono xam-xam ak coono xel mooy coono ak coono pas-pas te yooyu la amoon te ci mujjam wax na ko mooy nit ñi daal kar naa ba tey ngir ñu dugg ci safaan ba waaye kenn mënu leen caa dugg dëgg mal te duñ wàññi ko wax na kooki mag lu jiitu mu di fi jóge kon ci tàmbali rek dañuy jox sëriñ Mbàkke moom itam ci waajtaay yi ni mu ko waaje moom itam mu indi lenn moom itam ci sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke ni ñu ko waxe woon léegi ba keroog ñu jàll ci sëriñ Mbàkke ba ci sëriñ Abdou Fatah kon sëriñ Mbàkke bismillah